xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Ndiaga Sylla daa ko expert électoral bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal ci coow li nga xam ne moom mooy jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko kookee daal dinay samp akub laaj daal di koy jëmale si ndax ci réewu Sénégal mënuñ fay jëlee poste premier ministre daal di fiy samp poste vice président ba faw si li ni mel kii di Ndiaga Sylla ne avant que son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal di jàppante ci réewu Sénégal ne si lañ tàmbale woon ay réforme jëmale ko si naka lañ waree yokkee doole premier ministre ci réewu Sénégal nee nag foofee ñaari option moom moo amoon te ne option bu jiitu moom mooy ñu daal di fi andiwaat akub régime parlementaire daal di joxaat doole premier ministre ba mu daal di ëpp doole président de la république te ne li ni mel amoon na ci réewu Sénégal ginnaaw ba fi kii di Mamadou Dia nekkee woon moom ak Senghor nee na beneen option bi moo doonoon ñu daal di fiy bàyyi super présidentialisme bi nga xam ne moom moo fi nekk ginnaaw ba Senghor éliminé Mamadou Dia mu jaar ci Abdou Diouf jaar ci Abdoulaye Wade jaar ci Macky Sall ba mujjee teere ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee nag sëgëm ñaari option yooyee yépp ñoo ngi am ay réformes en cours nee moom lu mu gisoon lu gënoon ci réewu Sénégal vie situation économique bu catastrophique bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall daal di légué régime bu bees bu fi daal di nekk nee moom lu mu gisoon moom mooy ñu daal di fi éliminer définitivement poste premier ministre daal di fi samp poste vice président ci réewu Sénégal bu ko defee ñaar ñooñee ñiy mottali wante seen biir daal di yem ay doole. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.